daldi ñew xol ñu ni défaré huile bi pour mu ñew fekk ci karité bi ak sir bi mu daldi joxe beur bi da ngay jël selu mango bi nga xar mango bi ni jël no yoké selu mango sa huile gëna bax huile bi nak mën nga jël sa huile coco jël sa tulukuna comme man tulukuna la jël ak coco mën nga jël sa avocat mën nga jël huile dal bo xamantene day adapter sa peau wala sa karaw budé beur bi dang ko bëgg def ci karaw wala sa peau nga jël ci lu mat 100 ml légui bo xossé sa sel ba paré bo len gratter ak grattoir nga def ko ci ki bu melni ci bokal bu melni man ma jël bokal bi comme ça ñëpp li mom du ñak ci kër bu mag bi wala patu moutarde bu ndaw bi wala patu cornichon nit ki moy xam bu ko xol raxassé bam set baxal ko raxass bam set baxal ko désinfecter ko ba paré nga raxass yow tamit sa loxo bo bax nga jël sa seli xoss ko boko xossé ci ben nga def ko ci ben récipient bu set mo nek ni boko ci soté nga jël sa huile nga def ko ci ni boko ci défé da ngay soti huile bi bam fess tax da ngay soti li yeb bam fess nga soti bouteille bi yeb bam fess den ko utiliser nak lu non def beur bi nga soti ko xamna bamu yem ni nga tek ko ci nga jël sa marmitu ndox jël li jël couvert bi tecc nga plonger ko ci bir baye ko ci ñettu waxtu nga ko ci duggal bumu wañéku bumu upp ñettu waxtu bo paré nga génn boko génné nga jël sa morceau bu set wala sa morceau gaz bu set nga xent ko boko xenté moy ñew def li bu nekké ni ba paré bu fekkanté né amo sir bi moy nek li nu doon seyal boko amulé mën nga yem ci li rek ak nga yem ci li ñaari parce que boudé sir bi da fay metti wut wala nga yem ci huile bi kessé boudé nak da nga def huile bi ak karité bi ak sir bi mo lay daal di jox li lepp dal bo bëggé mu am qualité na set té na sel fofu dal lañi outé set bi ak sel bi ba paré bu len faté né da ngeen wara raxass lu né baxal ko raxass raxass sa loxo bo paré raxass sa loxo raxass say instance a né len nak yéwu len jotna nak ngeen yéwu bayyi produit ñeneen ñi produit étranger nga xamné dañuy ñew ciof ci ñun touti def ci sen bagage indi wat ko ci ñun ñuy jaay nga xamné yef yi néna dal tabarakallah yef yaangi fi dal yef yi dal mu ngi fi ba paré c'est bio c'est naturel loko jox mu delolako loko jox mu delolako té amul effet secondaire du yak dal sa yaram dal vraiment war nañ ci xola war nañ xolaat suñu bop nu geussu bu baax té delu wat ci bio naturel bi